président Ousmane Sonko ci turu Cheikh Niass mi nga xam ne moo jiite Walfadjri ci turu Seyni Diop mi directeur de publication Walf Quotidien Amadou Fati Faye mi nga xam ne mooy collaborateur bi gën a jege Cheikh ak ci turu Oustaz Assane Diouf waaye tamit ci turu personnel groupe Walfadjri bi yëpp ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci sama kàddu ñu nuyu waale monsieur le maire Abbas Fall ak ñi nga xam ne yëpp moom ngeen àndal di leen sant pour une simple raison moo di ne amul leen benn obligation bu war a tax tey ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw Walfadjri di ko masaw parce que li ñu doon def ba lii dal ñu ci du faveur bu ñu accordé Pastef ci suba wala boog dem ba léegi maa ngi koy wax li xew lu yomba yomb la mooy ay parti ñoo ne ci réew mi légalement constitué et d'égale dignité nga tudd Pastef ak nga tudd APR nga tudd réew mi wala AFP ci yam ku ci am activité boo xam ne activité politique la nga bëgg communication bi jàll nga sollicité Walfadjri ki ko jiite bu tuddee Macky Sall wala mu tudd Ousmane Sonko benn taxawaay bi lañ ciy am mooy yoon wi benn la ni ko Sidi Lamine Niass doon defee bi mu nekkee ci kaw suuf mooy su ngeen ñu joxee lu ñu ko jaral ñu dem def ko loolu moo tax matagul ayu bés defal nañ fi direct meetingu APR commencement ba fin kenn néewuñu Walfadjri li ngeen di def lu mu doon de la même manière ba ngeen di meeting ca Kër Massar la événement bay rëy man journaliste la du point de vue intérêt journalistique événement boobu ku ko directoon kenn du la ko reprocher parce que jar na ko mais taxul Walfadjri direct ko pour x raison ba ngeen di dem Mbàkke itam ñun ñëwuñu ne dañ leen di rendre benn faveur wala dañ leen defal benn privilège la communication de Pastef moom moo ñëw saisir le service commercial de Walfadjri ne leen dañoo bëgg ngeen directal ñu suñu meeting ñu ne leen la bennoo def su ngeen ko mënee ñu def ko su ngeen ko mënul duñ ko def El Malick xam ba xam mi ngi ci mbooloo wala déet li muy nay yëpp dañoo waxaale ba soodu ñu ne ko su ngeen ko deful duñ ko def donc ça veut dire simplement que ni amul faveur buñ doon accordé Pastef Abbas mii toog mën naa seede ne parce que maa doon dox ci loolu biñ nekkee ci élection locale ñuy wut mairie Dakar amul benn faveur bu ñu accordé Yewwi Askan Wi budul dañ ñoo fay noonu lañ ko defalee Abdoulaye Diouf Sarr noonu lañ ko defalee ñeneen ak ñeneen donc suñu ko defee dem Mbàkke di fa direct ngir bëgg a direct am meeting ñu dem ba ci biir ñu ne mbir mi soppeeku na jàppante entre alkaatiya ak ñi nga xam ne ñooy militant wala partisan wu Pastef ñun suñu taxawaay lu yomb la mooy ay journaliste lañ l'intérêt journalistique mooy information bi fa am ñu wane ko te information lañ doon wane defuñu leneen donc buñ ci coupé suñu signal dañ naan dañ koy assumer parce que si suñu liggéey doog la ñu fekk maa ngi wax sànq ne ñun ñooy mécanicien bi réparé oto ñu jàpp ko ne ko dañ lay tëj kaso ndax da nga doon réparé oto wala ñun ñooy menuisier bi doon defar lal ñu ne ko dañ lay defal arrêt de travail yóbbu le chômage parce que da ngay defar lal te waroo defar lal c'est aussi simple que ça ñun ay journalistes lañ doon def information ñu ne ñu dañuy tëj li ngeen di liggéeyee ndax di ngeen doon def information loolu nag duñ ci ruus duñ ci am gàcce dañ koy assumer totalement moo tax ñu lay gërëm bu baax a baax di la sant au nom de tout le groupe Walfadjri parce que amoo woon benn obligation pour ñëw fi en quoi que ce soit parce que accordé wuñ la benn faveur bu ko jar wax nga sa biir wax ne nga ñëw sax fii di fi wax ci Walfadjri lu jafe la parce que c'est facilement ñu ne la accointance ma bëgg a seede fii man Moustapha Diop te ni le Pastef ak ki ko jiite bokk na ci leader politique wala su ma sañee ne c'est le seul leader politique au Sénégal boo xam ne mësul demander benn faveur le groupe Walfadjri mësul am te mësul plaindre dara ci luñ ko wax ci Walfadjri te yàlla xam ne ni yenn saa yi ñu yëkkati kàddu yu ñagas a ñagas jëme ko ci njiitu Pastef ak ñi mu àndal mais amul kenn du le leader Ousmane Sonko du ñi muy collaborer du sax ñoom Ousseynou ñooñu nga xam ne ñoom ñooy la communication bi ku si mas a woote fii ne pourquoi ngeen ñu wax ñu ndàngam wala pourquoi deful leen ñu ndàngam et pourtant Cheikh mën na ko seede Oustaz mën na ko seede Seyni mën na ko seede bari na ay leader politique ci réew mi yoo xam ne dinañu demander faveur yu ñu mel. Donc Sénégal damay wax très souvent que ni li tubaab boo xam ne quand les gens n'ont pas accès à ta vie privée ils te créent une vie privée parce que les gens n'ont pas accès à Walfadjri et comment il fonctionne facilement dañuy créer ay accointances ay yu kenn xamul yu bari mais amuñu ci benn kersa amuñu ci benn yaranga parce que dañu jàpp ne moo faire notre travail exactement ni ñu koy defee
te am nga ay ambition pour Sénégal su gënee ci réew mi yàlla na ko yàlla defal mais bis bu Ousmane Sonko nekkoon président du Sénégal ko xool Moustapha Diop muy wax nga ne kii du Moustapha Diop ko daan gis parce que bi Macky Sall di wër réew mi nii lañ taxawoo bu ko keneen dee wut nii la ñuy taxawee parce que ñun xamuñu dul loolu c'est dans notre ADN ñun dañoo làggi ci wax dëgg amul mënuñu def leneen dul loolu réew mi lu fi doxul dañ koy wax oustaz bu ñu koy wax sànq bu ñu delloo woon signal bi fii ma toog il est 17h13 à 17h15 bu ñu commencé le même travail la ñuy defaat encore une fois ñu ngi lay gërëm au nom de la direction générale et au nom de tout le personnel du groupe Walfadjri mën naa ne au nom de tous les sympathisants ak fans groupe bi yëpp ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci tànk yi nga dox pour ñëw fii te amoo ci benn obligation yàlla na yàlla defal jàmm defal ko réew mi te li nga xam ne moom la Walfadjri nekk aussi yàlla taxaw ko ci parce que ku xool les pères et les mères de famille yiy liggéey fii ku nekk police ay bët di xoole te kenn tegu leen ko pour dul coobare Babacar Diagne donc ak CNRA ak ñi mu àndal war leen a envoyé au chômage pendant une semaine te tey jii Cheikh Niass mi toog nee naa ko sànq amoo benn obligation pour téye fi yëpp su la neexoon ne à partir d'aujourd'hui on ferme la télé vous êtes tous en chômage te kenn teguñu ko ku dul ñoo xam ne dañoo bëgg ñu def liñ bëgg te ñun mënuñu ko donc ñi ngi ñaan yàlla delloo si xel yi ñi jiite réew mi xel yi Sénégal yëpp pour que ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk Walfadjri wax naa ko démb ci ak njaboot la goo xam ne mooy njabootu presse sénégalaise ku fi nekk amoon ndey joo xam ne moo la doon taxawu ñun ñu amoon ndey joo xam ne mooy Sidi Lamine Niass yàlla jële ko fi ñu ne kon kii ñoom ñooy njëriñ ci njaboot gi bu ñu yëkkati dóor leen waaye wax naa ko sànq te dama koy waxaat Sidi Lamine Niass ou pas ñi doon taxaw Walfadjri ils sont toujours là ils sont toujours debout et on continuera à faire le même travail incha allah rabbi ñu ngi lay sant di leen gërëm. voilà muy kàddu yu Moustapha Diop le directeur de la radio et de la télévision Walfadjri ñu jox kàddu le président directeur général du groupe Walf Cheikh Niass ngir mu indi ci ay kàddu moom itam jëmale ko ci visite bi nga xam ne moom lañ ci amal njiital Pastef ak mandat. ok salaamaaleykum. président Sonko ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di la sant di am mbégte loolu vraiment di la dalalaat si bureau bi je pense que wax nga ko il y a 2 ans ñëwoon nga fi mais pour les mêmes circonstances sama papa nag daa amul lu mu faral doon wax sa waxu démb wala sa jëfu démb dafa war a méngoo ak sa waxu tey ak sa jëfu tey je pense que dañuy sant yàlla bu baax a baax ndaxte Walfadjri xëy na bi fi Sidi Lamine Niass dëddoo mu ragaloon mu am yeneen tournure mais suñu constance je pense que ñoo ngi koy wane ba léegi wax naa ko président Macky Sall ne ko ñun contre nous pouvoir faraluñu opposition on est avec le peuple li ko Sidi Lamine Niass doon waxee rek contre pouvoir ne veut pas dire forcément contre le pouvoir donc la voix des sans voix boobu noonu doon tànn comme suñu ligne rédactionnelle man bi ma ñëwee bees sama mission c'était recomposer la famille Walfadjri ñëpp ñi fi ancien Walfadjri ak ñi fi nekk ñëpp nga xam ne c'est vraiment des gens qui ont travaillé qui ont collaboré avec Sidi Lamine Niass ba tax na damay def lu bëri ay AG ay réunions parce que xam naa ne que ñun ñëpp on a eu la formation et l'école Sidi Lamine Niass donc tey mën naa ne daanaka 90% wala lu ko ëpp du personnel de Walfadjri liggéey nañ jëflante nañ ak Sidi Lamine Niass 100% des responsables muy Moustapha ñoom Oustaz Assane Seyni Diop 100% des responsables à commencer chef de desk ba ci kaw les directeurs am nañ fi lu mu bon 10 à 15 ans d'ancienneté donc pour vous dire que c'est pas tey benn personnel bu Cheikh Niass équipe bu Cheikh Niass moo ñëw di def lu ko neex wala kii ñun ça c'est Walf Sidi Lamine Niass fi nekkoon tamit li am nii doon na am d'ailleurs Mbacké reporter bi ko couvrir mooy fa depuis xaw ma ñaata at depuis une dizaine d'années on le connaît donc y a pas c'est pas tey nous sommes pas le perdreau de l'année maanaam ay jeunes yu ñëw nii xamuñu liggéey bi donc li ñu def yëpp on le fait avec déontologie et avec expérience semaine bi passée waa Benno ils ont payé ñu couvrir leen seen activité parce que encore une fois on est une entreprise commerciale de droit sénégalais chaque fin du mois ñoom Moustapha ñoom ñëpp ñu ngi xaar ma fay leen salaire donc c'est tout à fait normal tey muy état muy feneen ku ma proposer un montant ñu liggéey ak ñoom
bi ma proposé waa Pastef ne pare nañ pour ñu couvrir seen élément bi on s'est dit y a aucun problème donc Babacar Diagne bi ma woowee ne ma arrêté le signal bi je lui ai dit lii c'est commercial mu ne ma si tu coupes pas je coupe ma ne ko jël sa responsabilité parce que man damay liggéey je ne peux pas couper te lii nii pour man c'est une information parce qu'il y a deux choses hein il y a l'information et il y a la communication. La communication elle est payante mais soo demee ba ñun on était derrière les policiers donc joxuñu xale yi animat joxuñu leen pneu on n'a rien fait on vient on constate man j'ai fait 20 ans en France BFM TV daanaka loolu kese naa doon seetaan attentat Charlie bi ñu doon def assaut hyper caché yooyu yëpp journalistes yi venaient en direct ñuy wane alors que amul lu gën a dangereux loolu waaw donc récemment avec Gilets jaunes yi Russie. Donc pour vous dire que tey actuellement avec la concurrence médiatique soo télévision yi mënuñu tourner defati la politique de l'autruche parce que y a la presse en ligne tey daanaka marqué soo demee si presse en ligne tu avais toutes les images. Même la presse traditionnelle sax amoon na ñu ko doon wane te dafa mel ni Walfadjri rek la ñuy discriminer parce que en réalité c'est ça c'est Walfadjri qui se dérange. Donc en tout cas vraiment di leen remercier bu baax a baax te di leen wax ne que ñun on va continuer suñu liggéey une semaine nag c'est une volonté d'asphyxie financière parce que mois de février damay ne patron de presse amul benn patron bu le mois de février parce que 28 jours moom janvier moom neexoon na trop janvier moom tu sens vraiment que tu as le temps de recouvrer et tout mais mois de février moom man chaque jour maa ngi xool ban date la parce que maa ngi ne voilà li mu gën a kii rek donc waaw donc vraiment 7 jours c'est trop mais dañuy sentir la xam ne que lii c'est le prix à payer mais on va continuer notre travail et on est prêt à travailler avec tout le monde on est des Sénégalais fii nii c'est pas une famille Sidy Lamine Niass ñoo fi nekk wala daayira wala leneen loolu waxoon naa ko sax président la République mooy ko kii nii directeur de la radio et de la télé Diop la sant kii Diouf kii Faye et ainsi de suite donc c'est des Sénégalais dox daje na donc c'est ça aujourd'hui c'est une entreprise sénégalaise donc suñu tëjee tamit c'est 200 pères de famille qu'on met au chômage donc encore une fois rek président di la sant bu baax a baax te di leen wax ne que ñun on est là pour travailler avec tout le monde avec tous les Sénégalais te wax dëgg fa yàlla on est vraiment sensible à cet acte ñëw fii nii bàyyi sa yite bàyyi sa lépp et ñëw soutenir on est vraiment sensible et on vous remercie.